lii gaa yi doon leeral ci waa ji réere sëriñ bi réere sëñ Tuuba dañuy jaamu ay bammeel dañuy dem di wër ay bammeel bi ma ko gisee li ma ko jëkk a def mooy la ma doon ñaanal Macron ci réere gi mu yor réere woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa doon ñaanal jullit boobu ne yàlla na ko yàlla dimbali ba mu xam sëriñ Tuuba wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa naf'in bila dararin sëriñ bi mooy garab gu amul effet secondaire te leer na mën a jëmm jooju am nay tawat dama ko naan kon fexee la ñëw mos garabu sëñ Tuubaa gi loolu lañ ko yéene. xam nga àddina boo gisee nit ñi di naxante mooy kenn ku ne da ngaa defe ne yaa gën a rëyum xel ka ca des te ñu ci bari dañoo defe ne dañoo jéggi dex gi ba traversé ba pare di tal làmmiñ te yëgu ne ñoom jugee guñ tefes gi te fitna nag day nelaw fitna day nelaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale te ku nekk ci xeetam te déggum jàngaleem mooy fitna buy nelaw dee su ko yee kenn gënta sañ murid yi kenn gënu leen a sañ jàmmi Sëñ Tuubaa ji la ñuy doxee di ko woote waaye bu doon leneen lu dul jàmm dafa am ku ko séq ak murid da nga ko réccu ku ko séq ak murid da nga ko réccu bu ko kenn essayé bu mu ne ci xel bu mu ne ci xalaat bu ko kenn essayé loolu mu naan yaa man laa yuwajjihuni al irhaabu am na fu mu ko ci yenn xasida yi nga xam ne bi muy ñaan moom naan yàlla bu ma terroriste jublu boobu baatu terroriste xewagul al irhaabi yuuna la leen gaa yi tuddee te Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci xasida yi bu yàgg naan yàlla bu ma terroriste jublu kon nun dunu ñàkkal sunu bopp solo ci ñoo xam ne dañuy def daawa ci addina bi waccu seen xeeti daawa ngir ñàkk am méthode ñàkk am xikma ñàkk am sagesse bi mu war a am ba tax nga mën a fekk nit ki ci li nga xam ne sax du noonu nga naxtaan ko tenk ko ba indi ko ci li yàlla gën a bëgg ad'u ila sabili rabbika la alquran wax wool nit ñi jëmee leen ci yoonu yàlla bil xikmati ci xam-xam sagesse wala maw'izati alxasana ak stratégie bi gën a rafet wa jaadilhum billati hiya ahsan ku nekk nga woo ko selon capacité bi mu toll ak dëgëreem nga convaincre ko lii la alquran jàngale kon ku def lu wuuteeg lii sa masjid dañ ko jël dugal ko ci biir masjidu diraar yonte bi jàngaloon nañu masjidu diraar kon taxaw ci kaw minbar di xutba te tegoo ko ci fi nga ko war a teg da ngay dugg ci jàkka yooyu yonent bi doon wax rek waaw jàkka yooyu ngay dugg wala ayaasu billah ndax wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa Gambie Sénégal dañoo yàgg bokk ndey ak baay mu yàgg di rafet boo fa demee njaboot Sëñ Tuubaa nga fa am fa jàmm waaye daam ñoo xam ne ñoom dañoo defe ne fu nu ne ku nekkut ci li ñu ne dañ laa war a bundu xatal mbaa ñu di la xatal mbaa ñu di la xoqutal te loolu moom du dox ci murit loolu existé wut ci murit mënut a dox ci murit ndax murit am na résistance te des fois buy répondre man naa mel anam goo xam ni doo ko foog kon dal dem fitna ngay nelaw la gën a baax ci jullit mooy yàlla bu mu yee fitna yonent bi daf daan tere sax saxaaba yi naan leen su ngeen demee ci Makka bu leen di ŋàññi yàlla yéefar yi te aaya ba nee na wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyaahu yàlla nee na maa désigné man maa décrété ne kenn mënut a jaamu keneen ku dul man kon est-ce que beneen yàlla mën naa wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyaahu man jot na maa décrété ca tableau divin ba man yàlla ne beneen yàlla mënatut a am kon kay keneen kuñ jàppee yàlla yow jàppal ne munta nekk yàlla parce que yàlla xas na décrété ne beneen yàlla du am mais teewul yonent bi ak respect dane saxaaba yi
bu leen ŋàññi yàlla yéefar yi c'est parce que bu ngeen ŋàññee yàlla yéefar yi ñu ŋàññi yàlla. ñàkk méthode tax na léegi-léegi sax nga dégg kuy weranteeg nit ba puus ko ba mu jàll moom ay bornu jëmee ko ci borom bi subhanahu wa taala fekk ne yow mi koy daawa yaa amul méthode bu baax, sa méthode moo baaxut. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi wunu pour ñu réew. adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, yàllaa ma yar yemu ca dafa rafetal sama yar. innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. kon yow dañuy laaj, yow miy daawa di taxaw ci manabir yi dañ lay laaj nan nga def ak jikko. su fekkee ne amoo makaarimul axlaaq mais duñ la déglu. il faut nga am jikko yu rafet yoo xam ne yow ki ngay waar day bëgg a mel ne yow, mais di waar koo xam ni moom ci jëmmi boppam gisul lu mu naw ci yow te bëggut a mel ne yow, kooku jam-jam la. beneen bi ci des, am fit wu toll ni ne ñii dem Touba, seen dem Touba ak dem ci baar yi naan sàngara njaalo def lu la neex, ñooñu sax ñoo gën ñii dem Touba, parce que ñii dem Touba boo lëgee sawara lañ jëm. kooku ni Gambie jege Sénégal waroon na am tawféexi ñëw Sénégal, ndax wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. alxuraan nee na bu ñu la indilee information avant nga di ko véhiculer ak di wax, demal nga gëstu ko. kon kooku jëfewul alxuraan, kon imaam la boo xam ne maandu te nekkul ci moom. kon yërëm naa ñi topp ci ginnaawam, parce que ki lay jiite sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala dafa ram maandute. ndax imaam dañ koy tànn ci degré maandute, ci degré njub. bu maandute nekkul foofu, teggin nekku fa, looy jiitee. léegi nag yi xew tax na ku bëgg a feeñ ci addina bi rek dañ lay wax ne la demal nga tooñ sa moroomum baay pour nga am buzz. jaral na la sax nga fekk gaynde gu ŋaan nga dugg ci gimiñ gi, même bu la mattee wala mu gaañ la sa bopp sax wala mu toj bopp bi ñu yóbbu la bolok sax, l'essentiel yow siiw nga. moo ka gaynde nga mattoon 2024 loolu nga doon wut. kon moom xëy na succès bi mu ci doon seet mooy ka doon wax ni ñi dem Touba dañuy dem sawara. jullit yàlla yi loolu la leen yéene, nun day yéene wunu ko loolu. ba beneen bi ci des tamit, ñoom àjjana ak sawara ñoom lay seen problème. ñun àjjana ak sawara du sunu problème. ñun am njubug yàlla ak ngërëmal yàlla moo ñu gënal ay àjjana ak sawara. àjjana benn barab la bu yàlla defar, waaye kum gërëm la cay yóbbu. ñun ñu bëgg am ngërëm ba noppi doo ko xool barab. ñu jiital seenu ragal sawara, jiital seenu bëgg àjjana. nun nag ñu jiital ak bëgg yàlla, àjjana ak sawara doo ko ñëw. luñ ci am baax na. àjjana ak sawara luñ ci am baax na. ñi xam li may wax amuñu ci problème boobu, parce que yàlla jël na ab jaamam ñu tàbbal ko sawara te sawara lakku. kon foo ciy jëm amal ngërëmal yàlla, ndax yonent yàlla Ibrahim sànni nañ ko ci biir sawara wi di tàkk te mujj kuuni bardan wa salaaman la sawara wu mujjee. kon est-ce que sawaraay sa problème wala yàlla moo war a nekk sa problème? nun gëm yàlla la ñuy def, ragal yàlla di ko topp, mais ay dem àjjana ak dem sawara yooyu ñooñu lay seen problème. loolu xijaab la ci ñoom. yàlla muril kiiraay boobu, yàlla leen ko yàlla muril. ñun amuñu problème boobu. àjjana tamit du suñu problème, c'est parce que àjjana gis nañ ko ci dugg génnaat. waajooju doon wax maamam ji tudd Aadama nekkutoon àjjana, lu ko génne? foo xam ne gis nga ko fa dugg génn, est-ce que loolu war naa nekk problème? sawara wi mi wax gis na kuñ fa dugal te lakkut. kon nun ka nga xam ne moo la mën a dugal àjjana mu nekk xaalidiina fiha, ak ka mën a dox sa diggante ak sawara, nun ci kooku lañ jubluwuñ ci ay bien matériel ak i luxe. ñoom ñi nga xam ne uurul ay niyee leen convaincre ak pomme yaak banaana ya ak jus yi ak lem yi ak dexi meew yi ak bëgg a naan ci sàngara saak yàkkam ci koo naan, nun nañ seey nun ci jëmmi yàlla ji. nañ seey nun ci jëmmi yàlla ji. defee ko nan? topp Cheikhul Khadim. topp ko ci lan?
ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko ci lan ci farata si yàlla subhanahu wa taala bi maanaa bil furudi wa sunna bil furudi wa sunna kon kooku la ma waxoon waa Jeune d'Afrique noonu la Jeune d'Afrique mooy journal boobu Jeune Afrique mi ngoog Jeune Afrique ba muy xas ku tedd ki moom it naan sëñ Tuuba xaftaanam bi mu sol ab robb lay nurool di ko caricature waaw booba daa bëggoon a siiw waaye mel na ne moom dafay doxee fay Jeune Afrique man déggatuma sax ay mbiram yàlla fi doxee rek sax nekk kade dem ba mën na ko dem ba ñu mettre ko au frigo moom it waaw mu ne sëñ Touba fekk booba dañ doon wax ci saag bu Wally Seck yoroon saagu Wally Seck boobu ñu doon wax ñu ne loolu garawut ndax Sénégal gis nañ fa sëriñ boo xam ne dafa sol robb kan lañ bëgg a wax sëriñ Touba xaftaan yi la ñu woowee robb bindu ko tasaare ko ma ne boobu état Sénégal ñoo amul woon fulla ak fayda bu ñu amoon fulla ak fayda dañuy dem ne ko lu tax nga xas suñ culture c'est parce que xaftaan bi nun noo ko moom nun tudduñu seen i karawaat ak seen i costume ak seen i në dem nañ ba def ko civilisation mais boo ko xoolee xoolaat ko doomu aadama ju ñu xoj daanaka boo ko xoolee du dara karawaat boo ko xoolee moom it mel ne butitu ginaar guy lang nga xoj sa bopp nii bàyyi mu yooyu yëpp yuñ du gëm loola rek mais yooyu du dara yow nga jug nag di xas culture jàmbur naan xaftaanam bi nangam ak nangam kooku état Sénégal moo waroon a wax ak moom état Sénégal moo waroon a wax ak ñoom ne leen li ngeen def doni waaye man bi ma leen di tontu lay biire la kon suñ mbokk mi tontu lay biir rek laa koy tontu mooy wa in jaakum faasixun bi nabayn fatabayyanu Tuuba wëruñu